Hola chicos, ¿cómo estáis? Creo que estáis súper bien. Hoy tenemos unas frases muy importantes en español. Ci vidéo bi dinañ joxe yenn ci ay phrases yoo xam ne dinañ amal njariñ lool pour mejorar suñu espagnol. Teelul vidéo ba ci fin bi comme ça nga daal di si jëlee ay njëriñ. Un bi dañu am ¿me puedes indicar el camino? ¿Me puedes indicar el camino? ¿Me puedes indicar el camino? Ndax mën nga maa wan yoon bi wala mën nga maa wax fu yoon bi nekk. Ndax mën nga maa wax yoon bi. Estoy buscando esta dirección. Estoy buscando esta dirección. Dama nekk di seet adresse bi. moo xam la yor sa téléphone wala dara nga daje kenn ngay ko. Estoy buscando esta dirección. Damay seet adresse bi. Hay una farmacia por aquí. Hay una farmacia por aquí. Ndax am na benn pharmacien bu nekk fii. Necesito comprar un billete. Necesito comprar un billete. Dama soxla jënd benn billet ticket. ¿Dónde está la parada del autobús? ¿Dónde está la parada del autobús? Fan la parada bi nekk wala gaar bi. Parada mooy gaar foofu bus bi ñëpp xam bis. Este asiento está libre. Este asiento está libre. Siis bi ndax libre na. Siis bi ndax libre na. Asiento mooy siis wala banc. ¿Puedo sentarme aquí? ¿Puedo sentarme aquí? Ndax mën naa toog fii. ¿Qué recomiendas pedir? ¿Qué recomiendas pedir? Lan ngay digale commandé ñu commandé ko. Lan ngay digale pour ñu commandé ko. La cuenta por favor. La cuenta por favor. Cuenta mooy por ejemplo note. Voilà loo jënd boo jëndoon dara boo jëndoon lekk ba pare nga ni la cuenta mooy reçu boobu ñu lay jox mooy cuenta li nga war a fay ko. ¿Aceptan tarjetas de crédito? ¿Aceptan tarjetas de crédito? Ndax dinañ accepter tarjeta carte. ¿Podrías hablar un poco más alto? ¿Podrías hablar un poco más alto? Ndax di nga mën a wax bu gën a kawe tuuti. Ndax di nga wax bu gën a kawe tuuti. No escuché bien. No escuché bien. Dégguma woon bu baax. No escuché bien. Dégguma woon bu baax. ¿Puedes escribir tu nombre? ¿Puedes escribir tu nombre? Ndax mën nga bind sa tur. ¿Puedes escribir tu nombre? Ndax mën nga bind sa tur. ¿Cómo se pronuncia esta palabra? ¿Cómo se pronuncia esta palabra? Naka la ñuy waxee baat bi. Naka la ñuy waxee baat bi. Estoy intentando recordar. Estoy intentando recordar. Maa ngi jéem a fàttaliku. Se me olvidó la respuesta. Se me olvidó la respuesta. Dama fàtte tontu bi. Dama fàtte tontu bi. Voy a intentarlo otra vez. Voy a intentarlo otra vez. Naa ko jéem defaat beneen yoon. Naa ko jéemaat beneen yoon. Ya casi lo entiendo. Ya casi lo entiendo. Tuuti des rek ma daal di koy comprendre wala presque comprendre naa ko. Presque comprendre naa ko. Esa explicación fue muy útil. Esa explicación fue muy útil. Explication bi amoon na njariñ lool. Explication bi amoon na njariñ lool. ¿Puedes darme un ejemplo? ¿Puedes darme un ejemplo? Ndax mën nga maa jox benn exemple. Ndax mën nga maa jox benn exemple. Tengo que salir ahora. Tengo que salir ahora. Dama war a génn léegi.
dama war a génn nii. Regreso en unos minutos. Regreso en unos minutos. Dinaa dellu si fii ak ay minutes. Dinaa dellu si fii ak ay minutes. Estoy de camino. Estoy de camino. maa ngi ci yoon bi. Llegué hace un momento. Llegué hace un momento. agsi naa sànq rek. agsi woon naa sànq rek. wala bi ma agsee def na tuuti. No pasa nada. No pasa nada. No pasa nada. Graaw. Todo está perfecto. Todo está perfecto. lépp baax na. Qué buena idea. Qué buena idea. waaw loolu di xalaat bu baax la. Espero verte pronto. Espero verte pronto. am naa yaakaar gisaat la ci lu yàggul dara wala fan yi rek. Espero verte pronto. Que tengas mucha suerte. Que tengas mucha suerte. yàlla na nga am chance bu bari. Voy a aprender algo diferente. Voy a aprender algo diferente. damay dem jàng lenn lu wuute. voy a aprender algo diferente. tey damay dem jàng lenn lu wuute. Me gusta conversar en español. Me gusta conversar en español. dama bëgg di waxtaan ci espagnol. Conversar mooy waxtaan. Estoy mejorando mi vocabulario. Estoy mejorando mi vocabulario. dama nekk di mejorar maanaam di gën a baaxal sama ay baat. Vocabulario mooy ay baat. nga jàng nuñ koy waxee. Puedes hablar un poco más despacio. ndax mën ngaa wax bu gën a yéex tuuti. Puedes hablar un poco más despacio. ndax mën ngaa wax bu gën a yéex tuuti. Necesito practicar todos los días. Necesito practicar todos los días. dama soxla di pratiquer bés bu nekk. El español es un idioma muy interesante. El español es un idioma muy interesante. Español dafa nekk làkk bu am njëriñ lool. Me siento más seguro al hablar. Me siento más seguro al hablar. damay gën a am confiance ci bu may wax. damay gën a am confiance. Escuchar música en español me ayuda. Escuchar música en español me ayuda. déglu musique ci español damay jàppale. Quiero entender mejor las conversaciones. Quiero entender mejor las conversaciones. dama bëgg gën a comprendre waxtaan yi. Conversaciones mooy ay waxtaan. aja chicos xam naa vidéo bi ñëwale ko foofu. bu leen di fàttali yeneen vidéo yi di ko compartir seen xarit yi ngeen xam ne am na yaakaar que di leen jot. bàyyi di dara ci commentaire yi. loolu li muy ndaw dina jàppale vidéo bi comme ça yeneen gars yi mën see jot. Nos vemos en el siguiente video. Muchas gracias.